neexit te dara duma lor mooy wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqal ustu fi ajjaamihi tarin fa kullu man xassahu lbaari bi xidmatihi fala yaqaafu wala yarjul wara zamana isil wiqaayatu tuxni anil kinani xaadimu rasul looloo tax nga sañ taxaw di la xaar nga sànni sa der kàbbar mais xanaa looloo taxul mu ne laa tafalu shay'an bi xayri idnin wala istushartun fi qabuli shay'in wala def dara te amoo ndigal ndigalu rasulillahi lam sallallahu yaa ngi ci lim mën a def yàlla moo waral mu sànni derem bureau gouverneur julli yàllaa ko tax a sànni der bi ci géej gi defu ko ngir xar nga fuufa kët ndax sëriñ bi ci boppam xar baax taxu ko woon a julli xam nga sànni der ci géej ñiy def fiti sax mën nañ ko dëgg la tubaab bi nee na ñaara ko ci jaaxal du julli gi de lu ko si jaaxal nee na du julli gi de julli gi ci géej jaaxalu ko yéemu ko sëgg ci suuf ci géej gi jëbi tax suuf jaaxalu ko li ko jaaxal mooy julli gim julli te laaj na ko ba noppi yéegaat loolooy problème am te amoon pexe dem mu ne ko yow moo ko laaj de ne ko mënoon ngaa dem bu la neexee ndax yow jàpp gi la doon jàpp mu ne ko dama ci amul ndigal Allahu akbar lu def digalu rasul lay la ci am sallallahu waaye mu ne alimatul aada indal mughriqaat bi ana ne abdun munilul xaariqaat waaye ñoom xam na ne borom mi xar baax laa de waaye jaamu yàlla la ci jubloo jaamu yàlla lu mu def jaamu yàllaa tax mu di ko def xaadimu rasul radiyallahu foo dégg ñu ne sëñ Touba bérébam ba lam fay wéetal mooy yàlla sëñ Touba yàlla rek ko taxaw du jóg loolu lu ma ta bàyyi xel la Sénégal gii ñuy wéetal yàlla damaa dañoo créer seen yeneen yàlla waaye bu dee yàlla mi yónni woon Muhammadu Rasulullah yenta ngi nii kenn jotu ci sëñ Touba yàlla rasulullahi alquran l'islam juróom-ñaar fukki at ak juróom la dund ci àdduna mës sa tii mës sa faat waxtu Cheikhul Khadim moo rëdd tareet ba muy juróom benn mu jul baaram bi te ci digg bi ne yett yi laa séq ak yàlla yett yi laa séq ak jaam yi saa borom lu mu ma digal def naa ko musumaa def lu muy tere te lu mu dogal neex na la ilaha illallah yett yi laa séq ak jaam yi musuma cee tooñ kenn ku ma tooñ baal naa ko lu ma bokk ne kon bu dee digganteem ak boromam ahbudu rabbiya bi xayri sunnani ba'dal faraa'i yoxli mi ne ni guddeeg bëccëg may wéetal yàlla di ko jaamu kenn jotu ko ci digganteem ak boromam est-ce que lam yan xu nii sajjurun wala maayib xam nga tey mën nga ne bi ma dalee liggéey groupe Futurs Médias ba léegi mosuma fay ñëw benn yoon ñu ne ma def nga erreur ak yeex ngaa ñëw ak lu tax nga def sëñ Tuubaa nee na bu mu am ak lu tax nga def bu mu amaat ak lu tax nga def ko yàlla mosuma ko wax la ilaha illallah mosuma koo def mosuma jëf lu dul gërëmloo sa borom kon mën nga ko jàpp bu dee digganteem ak rasulullah sallallahu mi nga xam ne moom la way jëm lépp daw jublu oustaz Pape borom yi xam-xam ngeen di jàmbaar wax naa la ko léegi di gëstukat Serigne Touba dañuy settantalaat radiyallahu ay mbindam ak i waxam ci digganteem ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi ñëpp di jublu nag laa wax moo ci ëpp lu mu bind ku ma sa bind jëm ci moom est-ce que gën a metti fu mu bindee est-ce que gën a neex lu mu bindee est-ce que gën a wér lu mu bind katabtu wa kulli faaraqa dan ba wa shirka